abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ci teet rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal, yàlla nag ma yërëm, yàlla nag ma gindi, yàlla nag ma jàmmal, yàlla nag ma wërsëgal. allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne, wala ka romboon ab dëkk bu ràppoon ba ruus mu ne waa naka la yàlla di dundalee lii ak ni mu dee te wow. yàlla daal di koy rey lu toll ci téeméeri at daal di koy dundalaat ne ko sab yàggaay fii nu mu toll. mu ne ko benn bis wala sax matu ko. yàlla ne ko am nga fi téeméeri at, xoolal sa lekk gi ak sa naan gi soppikuwuñu, waaye xoolal sa mbaam mi, te ngir nu def la kiimaan ci nit ñi xoolal ni ñuy dajalee yax yi ba noppi wodde ko yàpp. ba mu ko leeree nañ ñi nag mu daldi ne xam naa xel na yàlla mën na lu ne. suratul baqara aaya ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent. aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala annaa yuxyi haadihi allahu bacda mawtiha fa amaatahu allahu mi'ata caamin thumma bacasahu qaala kam labithta qaala labithtu yawman aw bacda yawm qaala bal labithta mi'ata caamin fanzur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah wanzur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaasi wanzur ilal cidaami kayfa nunshiruhaa summa naksuuhaa laxman falammaa tabayyana lahu qaala aclamu anna allaha calaa kulli shay'in qadiir. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ñi bëggante ngir yàlla dees na leen keral ca aras bis ba nga xamee ne genn kër amu fa lu dul kër sunu boroom. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, almutaxaabuuna fillahi fi dilli al-arshi yawma laa dilla illaa dillu. rawaahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn. gee 20h37, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so 19h22, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.